salaamun aleykum ñoo ngi jokk way rasuulillaahi borom may yu rëy yaay Mustafa xayru xalqillah yonen baa nga juddoo Makka ndeysaan baay ba di Abdalaay ta Abdul Muttalib moo ko jur yaay Rasulullah ko xam yaay ja xam ni Aminaay doomi gar mi piir dafa set ci tuuma ngir ñu kañ yaa Rasulullah ambub ñaari weeram yàlla jël baay ba Abdalaay fa wallahi bur yàlla jirim loo Rasulullah mu teg ca juróom benn ndeysaan ci atam teela ñàkk yaay keroog Ummu Ayman moo ko jox baayu Abdallah ba maamam ja faatoo ndeysaan baayu Aliyun moo ko yor ndeysaan yonen daan ko wax seedeel ni man may Rasulullah mu dem fekki Mas'ud ndeysaan habdayaalil Habib ata ay waay ñu jël xaj ya booleeg dof ya ñuy xaañ Rasulullah mu dem fekki Mas'ud ndeysaan habdayaa lii la kër ndi jaay ñu jël xaj ya booleeg dof ya ñuy xaañ Rasulullah keroog yàlla woo Jibril te naan nel Rasulillah yonen bi ndigal laa ngi nii jox naa ko suuf ngir Rasulullah yonen naan ko rabbal arsi baleen danoo xamul ala kenn ñëw gëm moo ma doy man Rasulullah jikkoy gar mi jaatax yàlla def doomi Abdalaay yonen bi ca muy gën gi mbindeef yàlla moo xam Rasulullah way waara jongaay def leen ni ci Seyduna Muhammad ñu xëy génne yonen Makka naan doomi Abdalaay ji moom moo nu sonnal nee na moom mooy Rasulullah ñu nga yéene naan mbooleem ku rey doomi Abdalaay ji di nan la neexal Makka ñoo bañ Rasulullah ku ney gàddu jaaseem dem di wër doomi Abdalaay keroog yàlla buur moom mooy ki aar xayru xalqillah suraaxaa nga war fas way dawal jëm ca ñoom tanaan nabi yow ku lay muccal ci man mi Rasulullah yonen gestu xol kaw naan ko jalla jalaaluhu Jibril la ñëw jox koy ndigal moom Rasulullah mu dem naan Aba Jahlin walaw kunta shahida amaama jawaadi waay dootu leen bañ Rasulullah moo tax àddinaa ngi noonu ndeysaan bu la ñuy bañee banaan yàlla na fi jóge wala mu torox ñee ña nga naan yàlla na ñëw ci ñun bañu teral ko Madina ko teeru fat ko gëm doomi Abdalaay ña ngay taala albadro di way kay Rasulullah ña ngay taala albadro di way doomi Abdalaay ña ngay taala albadro di way kay Rasulullah waaye ku ci def ni yàlla na nga ziyaare ji yonent bi bala nga matal say ponku
war lopp laan mu naaw nga dem toog ca réew doom bee ziyaar kay rasulullah salaatun amiin wa taslimun